ñu ngi koy jëmale incha allahu ci feebar bi nga xam ne moo fi wàcc ci àddina bi yépp muy coronavirus. ñépp a ngi wax waaye ñépp yiw rek lañ ci jublu, ñépp a ngi joxe dog waaye ñépp yiw rek lañ ci jublu ak wér. man nag fi may tàmbalee mooy fi aaya bi yàlla wax, suñu borom moo wax ne wala nabluwannakum danaa leen nattu bi shay'in ci lum mën a doon. baatu shay bi shay'in ci lum mën a doon mu neex ma man yàlla rek danaa leen ca natt. yàlla mën a wax mu ne wala nabluwan na te daf ko gëñ. waaw bi waaw xasam la, laam bi laamu xasam na. daf ko gëñ ne danaa leen nattu man yàlla bi shay'in ci lum mën a doon mu neex ma man yàlla. mu commencé nag di détails yi nit ñi gën a miin. moo tax ñoom dog yañ daan joxe ñoo koy superviser ci biir ak ci biti. waaye yow nga sànni ko rek ci internet bi balancé ko, waxuma ne bon na de, baax na de, ndax ku ko sikkarit am tiyaabo, ndax turi yàlla kenn du ko sikkar ba dem ak loxo yi nen. waaye li may wax nii nag am naa ci ndigal yi sama kilifa yépp, man lu ma mën ndigal du ma ci wax. képp koo xam ne yàlla mën loo na la ko bu timis jotee, am na ñu ma ko jotoon a wax waaye période bi changement amaat na ci, ndax feebar nga muy gën a demee changement di am, benn degré bi di yokk wala muy wàññeeku. léegi diggante timis ba bër set, waaye da ngay bàyyi ba jant bi so nga boyal furno bi na doon këriñ yu bees, gën caa néew ñetti doñ ji këriñ, bu ko ëppee it baax na. këriñ yu bees, këriñ gu bees ngay jënd boyalee ko furno bi, te fi nga koy teg na nga fexe waa kër gi gis ko, bu la neexee sax kuy romb ci mbedd mi gis ko. maa ngi ko teg nag ci kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah. boo ko boyalee ba mu xonq, fekk teg nga paanu ndox wala siwo ndox, ça dépend ci ni kër gi toll ci ay nit. tegal sa paanu ndox wala sa siwo ndox, bu booyee ba xonq nga jël xal ya sotti ci. acca waa kër gi ku ne mën na caa guux ñetti guux sangu ci, ku ne guux ci ñetti guux sangu. ñu def ko balaa bër di set, benn yoon doy na sëkk. ku ko def benn yoon doy na insha allahu. ku ko def di nga bokk ci ñiy nettali naan atum peste ma amoon Corée Vénus xaw ma virus xaw ma, di nga bokk ci ñi koy nettali. ku gëm nag defal, ku gëmut bàyyil. waaw ñi may seetaan it forcé wu ma ko kenn, ku gëm na def, ku gëmul na ba. waaye am naa ci nag sama ndigali kilifa. amul dara looy tari loowuma kenn faatiya, tariwuma loo kenn falaxi, tari loowuma kenn naasi. la ñuy tari samay kilifa tari nañ ko ba noppi. yéene rek na nga ci yéene mucc rek, booy sangu wala nga ciy naan yéene ci mucc rek jax na. xanaa li gën a yomb do billaahi ku ko def mucc. ku ko ci defit bu la neexee sax dem Corée, bu la neexee dem Chine. wa sharafil Quran boo demoon nit ñibbisi. ku ko gëmit te nekk ci réew mi bitim réew, ñi koy seetaan 5 continents yépp, ku ko ci gëm defal. ñi nekk extérieur am na këriñ. xëy na fur na mën na faa ñàkk, waaye teg ko ci sa niñ koy waxeeti sa fuur bi ngay lakkee sa yàpp ak yooyu, teg ko ci rek ba xal yi xonq nga seppi ko kudd rek def ci, dem sangu yàgg sa njaboot yépp naan ci. urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun wa sharab. foofu laa ko teg. kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah. kon nag ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel te xam ne balaa la nag bu yàlla wàccee. Cerno li balaa la bu yàlla wàccee. foo ko sangoo baax na, amul foo koy sangoo douche ak bu la douche ba sax a gën.
duus ba sax moo gën. man li may def na ñëpp tànk rek dem sangu, ku tànk rek dem sangu, lu tooyal sa yaram rek la. naan bi tamit ñetti góox rek la ngay tànk mën nga ci góox ñetti yoon naan door cee. bu nit ñi bare bu paanu ndox bi doyut nga dolli, boo xoolee ne mu ngi waaj a jeex rek dollil ndox mi waaw. su fekkee ñii sangu dañu bari nga xool gis ne paan bi mu ngi bëgg a jeex balaa moo jeex dollil ndox mi, dégg nga waaw ni mu wax farata la waaw. boo xoolee ne paan bi mu ngi digg na te ñii sangu jeexaguñ, rootal ci robinet bi rek sottiwaat ci ndox rek ñu continuer sangook naan incha allah jàmm rek. na nit ñi dalal seen xel. këriñ gi sànni, bu ngeen paree këriñ gi sànni leen ci biti, bu leen ko boyalewaatee sànni leen ci biti, mbala ngeen def ko ci seen paanu mbalit waaw. këriñ yi bu leen ko utiliser waat. xam nga lu tax? seytaane léppam dafa ñuul. duma ko détaillé nag. seytaane yi koy def diggante timis ak fajar la ñuy wàcc, mooy li Serigne Cheikh waxoon rek waaw.